أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ndongali Mbay Sow moom Serigne Madina moo ñëwaat ci fas yéene defaat ay tomb yu gàtt ci Serigne Mbacke Madina mu mel ni ñi ngi dëgmalaat bis boo xam ne bis la boo xam ne bisu fàttaliku la waaye bisum ñaan la mu xewoon nag 1985 ñaar fukki fan ak ñeent ci aw kor yi dugg ci guddi ñaar fukki fan ak juróom mu def nag ak mu jot bu dellu see ñu koy fàttaliku Serigne Mbacke Madina tombé woon ak 1985 ñaar fukki fan ak ñeent ci aw kor yi bisub samedi tombé guddi dimanche dugg ci ñaar fukki fan yi ak juróom ñu koy màggal nag kon fi ne ci ñaar fukki fan yi ak juróom waaye Serigne bi mi ngi fi jógee bisub samedi tombé guddi ñaar fukki fan ak juróom waaye nag samedi ñaar fukki fan ak ñeent ci kor yi 1985 at mu jot nag bis boobu bu dellu see mboolem ñi nga xam ne jaayante woon nañ moom ak ay soppeem yëpp di ko ci fàttaliku ci ay ñaan fàttaliku ay jikkoom ak ay melokaanam fàttaliku mbaax gi woon ci moom ak it ber gi ko yàlla beran moom Serigne Mbacke Madina ci fàttaliku googu nag ñu koy def at mu jot ci njiital kii ko fi nekkal def xalifaam Serigne Cheikh Mbacke Madina ñu ñaan mu yàgg fi lool te wér lool suñu borom dolli ko kattan ci barke waajuram bu baax wa Serigne Mbacke Madina di ko ci siyaar nag bu wér a wér di ci siyaare nag rakam yëpp dale ko ci rakam ju baax jële muy Cheikh Ibrahima Mbacke borom ñaamar xombal di ci siyaare Serigne Cheikh Mbacke Gaynde di siyaare Serigne Khadim Mbacke moom Daaru Rahman xombal ak Serigne Fallou Mbacke Malka ñu ko ci siyaar baax a baax di siyaare Serigne Abdourahmane Madina di ci siyaare Cheikh Mahamadul Amin Mbacke moom Serigne Mbacke Madina di ci siyaare Serigne Abdoulahat moom Serigne Mbacke Madina di siyaare Serigne Abdoul Khadir Mbacke moom Serigne Mbacke Madina di siyaare Serigne Saliou Mbacke borom Touba Kayal moom Serigne Mbacke Madina di siyaare Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Serigne Mbacke Madina ak Cheikh Ahmadoul Mourtala di siyaare seen jigéen yu baax yi di ko dale soxna Assou Mbacke Daarul Minam soxna maam Ami Mbacke Xaira soxna maam Ami Mbacke moom soxna daa ak Serigne Mbacke Madina di siyaare soxna Sooda Mbacke moom Serigne Mbacke Madina ak soxna Naata moom Serigne Mbacke Madina soxna Daba moom Serigne Mbacke Madina di siyaare soxna maam Ami Mbacke moom soxna Nogoy Sourang ak Serigne Mbacke Madina di siyaare soxna maam Awa Mbacke ak soxna Tuuti Baara moom Serigne Mbacke Madina kon ñu ngi siyaare njabootu Serigne Mbacke Madina gépp di ñaanalis di fàttali ko tey ñaan soxna Bintu Mbacke Madina ñoom moo doon taaw Serigne Mbacke Madina yàlla dolli yërmande ci moom ndax ku daan taxawee bis bi la yàlla def nag at yëpp bu fekk ko ca barsàqal Mamadiya dana ko fa taw feexi magal gi fekk ci barke waajuram di ci ñaanali soxna Xadi Mbacke rakam ak soxna Yemu Mbacke Madina rakam ñoom ñoo ñi nga xam ne jiitu ji lañ yàlla na taw feexi magal gi fekk leen foofee ca barsàq ci barke Serigne Mbacke Madina di ci siyaare di njabootu Serigne Abdoul Xarim Mbacke mi nga xam ne moom Serigne Mbacke Madina kenn lañ woon di ci jiital Serigne Fallou Mbacke Darul Minam Serigne Cheikh Ngaye Mbacke ak mboolem seen rakk yi seen ginnaaw yëpp ñu ngi leen di siyaare ci bis bii ndax ñoom sëñ Mbacke xàmmeewu leen woon ak i doomam waaye nag xàmmeewu leen woon ci biirum njabootam ndax sëñ Mbacke njabootam ñëpp di ci siyaare rek mboolem mag ñi nga xam ne ñoo sosoon yëf yi àndan ko ak Serigne Cheikh te ñenn ñi jiitu ji yàlla na yërmande yàlla fekk leen ci seen i barab yàlla nañ atoog sëñ Mbacke mbégum magal gi yàlla leen fekk foofee ñu tëdd barke sëñ Mbacke Madina di ci siyaar mboolem dongay tarbiya yi nga xam ne takkal nañ laxasaay takkalan ko Serigne Mbacke Madina muy daara yi njëkk ya ba ci yu mujj yi boo fi donga takkee laxasaay rek ci kër sëñ Mbacke Madina ñu ngi lay te jiitu ji ñu ngi lay dugal ci ñaan googu di ñaan tawfeexi magal gi liñ ci ñaan lépp yàlla leen ci yàlla jotale ñoom it yàlla nañ bokk ci ña koy jariñoo di ñaanal ñi fi desandi yàlla sàmm leen comme ni ko ñaanal sëñ Cheikh Madina ak rakam yu baax yi di siyaare nag njaboot gi yëpp di siyaare daayira bi nga xam ne ak wala boog fédération bi nga xam ne ñooy taxawee bis bi ci njiital Serigne Ndiaga Sey ànd ko ak mboolem ñi ko àndal ñëpp kon ñu ngi leen ciy siyaare ñoom tamit di leen ciy ñaanal yàlla dolli leen i taxawaay dolli seen ngërëm ci Serigne Mbacke Madina mu mel ni kon jëmu jooju ñuy fàttali ko muy Serigne Mbacke Madina kon ma ko waxee rek mi ngi fi jógee 1985 ñaar fukki fan ak ñeent ci ko guddik samedi bisub samedi guddik dimanche mu mel ni booba jamono ji mu tombe nag jamonoy nawet buy door nun ñi nag booba mag ñu fekk fu ñuy wax mbañ seew
muy toolam yooyu nga xam ne maam Cheikh Yaba Diop moo ko joxoon booba ñaari daaraani foofa muy daara sëñ Fall yal na ko fi yàlla yàggal ak Modou Thiaw loolu yàlla na fi yàgg man mii di wax man Mbaye Sow mu xew mii booba daara sëñ Fall laa ne keroog bi xabaar bi rot di jóge Touba Kayal ñu koy wax si Daaru Xudus ca daara ya xabaar bi law ba mañ seew booba maa ngi fekk mi ma fekk ma nekk daara yi Serigne Fall waaw kon ci fàttaliku bis boobee doon bis bu tiis doonoon bisu naqar waaye nag doonoon bis boo xam ne keroog njort nañ ne ku dem barsàq bisu keroog bëgg nga ndax waaye yàlla waliwu kamal nit ku yàlla gërëm keroog moo wuy ji boromam muy sëñ Mbacke Madina muy loo xam ne nag tiis la du fi jóg waaye nag lu yees rek métti kon ñu ngi ñaan ci kattanu yàlla ak yërmandeem yal na yàlla dolli xéwal sëñ Mbacke Madina moom sëñ Mbacke Madina nag doonoon ku baax xam ne fa baax tàmbalee la tàmbalee woon lépp lu dégg mbaax boo ko masaan jeex sëñ Mbacke Madina fekk ko ci moom ci yërmande ci tabe ci jéggale ak jëllale ci dimbale ak ci defare lépp mi ngi woon sëñ Mbacke Madina suñu borom defoon ko muy nit koo xam ne nit la ku yaatu woonub dënn nit la ko xajoo nit ñi xajoo seen i bang-bang ndax dañ ne nit kat la nga koy gëne mooy nga xajoo ay bang-bangam après mën koo muñal waaye ki nga xam ne mënoo muñ ay bang-bangam ah man xajoo woo ko kooku matoo ko sang kon pour nga defar ko dana jafe sëñ Mbacke nag loolu dalu ko woon moom xajoo woon na ñi mu joboote woon ak ñeneen ñi mu joboote woon doon nit kon ab defarekat la woon defare gi mooy nit la woon ku lewet ci gis-gis ndax nit ku ko mas a gis da nga ko ñimee jege daana ubbil nit ñi boppam ba lépp luy aaje moo xam aaje yi ñaan la wala aaje woy poos la wala aaje ju mu mën a doon daana la dëkkam noppam nga tabal ko ci yàlla dimbali woon ko nag ba suñ borom beralan ko ba aajo ju ma sa dugg ci noppam suñ borom faj aajo jooja kooku mooy sëñ Mbacke Madina doon koo xam ne it am ñaankat la woon ci wàllu jàngoro yi dalee ka yeneen yi daana ci faral di ñaanal nit suñ borom di ko ca fekk di ko ci dimbali di dindi loolee ca kookee kon sëñ Mbacke Madina roytee fa ngaw doon koo xam ne nag am na loo xam ne moom wutu ko ci dana jafe lool muy jëllale ak jéggale sëñ Mbacke ak jéggalekat la woon daawut tooñ waaye nag da daan jéggale tooñ sëñ Mbacke mel ne daawut tooñ ba pare daan jéggale ak tooñ muy lu jafe nag doo tooñ ba pare di jéggale ak tooñ am na ñoo xam ne kat am nañoo bañ a tooñ waaye nag duñ jéggale ak tooñ lu leen di def rek dañuy jàpp ne yaa ko tey sëñ Mbacke nag da daan jël ne nit ki kat da koy da lay jàppe ko matali rek ni muy jàppe ne doomi aadama yàlla du ko bind ci matali moom loolu rek la lay xoolee jàppale ne yow mbindeef ak suñ borom nga waaye nag da lay jàppe ne doomi aadama nga waaye nag da lay wan ne la it nag am na lu mu la ëppalee ci sa borom a tax lu ngeen mës a seq rek njëggalam mën na caa feeñ kooku mooy sëñ Mbacke Madina doon koo xam ne it ab liggéeykat la woon ndax 1985 bi mu fiy jógee bàyyi na fi fukki daar yi tarbiya ak juróom sëñ Mbacke Madina bàyyi na ko fi bi mu fiy jógee ndax boobu bi mu fiy jógee bàyyi na juróomi daara ci yéen jolof juróomi daara yooyu ci yéen jolof sëñ Guèye moom sëñ Mor Alima Guèye moo yoroon jenn Abdou Sarr mais ca Ndengleer yor jenn Abdou Guèye yor jenn Mbay boobu yor jenn Maguette Dieng yor jenn yal na yàlla yërëm sëñ Guèye yërëm Maguette Dieng dañu moom jiitu ju nañ Abdou Sarr a ngi fi ak Mbay boobu ak Abdou Guèye yal na leen yàlla yàggal kon juróomi jëruñ ñoo ne woon ci yéen fële ca njaareem muy fi Cheikh Abdourahmane nekk léegi doomam ju baax jooju ñu gënoon koo xam ci fental ku ñu wax Moustapha Samb moo yoroon daara ja yal na ko suñ borom dolli yërmande fële ca Kaolack yoroon na fa daara ku ñu wax Njaxat Touré moo ko yoroon yal na ko yàlla dolli yërmande kon juróom-ñaari daara ngoo fële ca Colobane gële ca Saloum ku ñuy wax Falilou Guèye moo fa yoroon daara xam nga ni comme noonu ñu ko waxee sëriñ bi Colobane Guèye amal na fa daara ku ñuy wax Fallou Guèye moo ko yoroon bi mu fi jógee 1985 yal na yàlla yërëm Fallou Guèye kon juróom-ñetti daara ngoo Colobane Saloum mooy fi daal baax wax kub amal na it ñaari daara fële ca Mbañ Seew goog maam Cheikh Yaba daara ji mooy tool yoo ko xam ne maam Cheikh Yaba Diop moo ko joxoon yal na yàlla dolli maam Cheikh Yaba ay leer muy daara yi Mat Thiaw ak sëñ Fall daara yi sëñ Fall laa nekkat man mii
fi ñuy wax daaru muy fukki daara fi ñuy wax arrondissement tey muy fii sëriñ bi ne ci Kayel daara yi Moussa Thioune moo fa newoon te jamono yooyu Moussa Thioune moo fa yoroon daara muy fukki daara ak benn ñeenti daara nekk Daaru Xudus Kayel fi ñu naan Daaru Xudus Kayel diggante bustaanu sëñ Moussa Basiru ak Touba Kayel ak sëñ Mbacke Madina toolam yooyu ñeenti daara ya fa newoon sëñ Seck la woon bàyyi sëñ Seck mi ngi fi yàlla na yàlla guddal fanam ku ñuy wax Moustapha Guèye mi ngi fi yàlla na yàlla guddal fanam ku ñuy wax Mante Guèye moom jiitu ji na yàlla na ko yàlla yërëm ku ñuy wax Moustapha Dieng moom mi ngi fi yàlla na ko yàlla sàmm moom tamit jamono yooyu moom mboolem jëwriñ yoraloon sëñ Mbacke ay daara Moustapha Dieng moom moo ci gën a néew ay at mooy jëwriñ ji gën a néew ay at sëñ Mbacke jox ko daara te jamono yooyee yàlla na ko yàlla jàmm loon jàmbaar lool moom tamit ñu ngi koy ziar baax a baax sunu grand boobu maanaam di sunu xalifa tubaarkàlla di ziaree dongee sëñ Mbacke Madina yëpp kon mu mel sëñ Mbacke Madina def fukki daara ak juróom bi muy jógee 1985 ñooñu ñëpp nag ànd jaayante ak jëwriñ ju baax ji di sëñ Cheikh Mbacke Madina waaw comme noonu ñu ko waxee ndeysaan wane ne sëñ Mbacke bi liggéeykat la woon rek te it mboolem daara yooyu la ko jiitu muy jamono Cheikh Mouhamadul Moustapha lu mu mas a bay ci ay daaram daana ko jox Cheikh Moustapha bi fi nekk Cheikh Moustapha bi mu noppee gi Cheikh Moustapha ca jamono yooyu wax nañ ne lu mu mas a bay daana ko xaaj ci liggéey bi jox Serigne Fallou lenn li mu jox ko Serigne Cheikh Amadou Mbacke defal mi doon kilifaam ci kër Cheikh Moustapha nga xam ne moom kon mbayam lu ci bari daa addiyee la ko daa joxe bi mu noppee gis sëñ Cheikh it doon Serigne Modou Moustapha 1978 mboolem gerte gu mbay ci diggante Daaru Xudus googu ak mbay seew sëñ Abdoulahad Mbacke la ko jox boobu fukki daara ak benn nekk Daaru Xudus waaye lañ bay lépp sëñ Blaat la ko jox ak moom sëñ Blaat ñëw na fa seet si tool yi seet si gerte ga bi doo ngay pare ba jàll ko ci buntu daara yi muy lu am solo yoon kilifa goo xam ne daal wàccoo na ak mboolem comme jamonoon teel wàccoo na ak ñi nga xam ne ay kilifaam lañu woon ci kër sëñ Touba dale ko Cheikh Moustapha ak sëñ Ablaat même fi mujj a nekkal ci doomi sëñ Touba ci xalifa bu sëñ Touba doon xaritam lool daan ko fekk lu bari Madina daan ko fekk Daaru daan ko fekk fu ne sëñ Ablaat ñëw na fa fekk si fa sëñ Mbacke Madina sëñ Mbacke ci rafetal wax dëgg yàlla diggante ma sëñ Ablaat rafetal na loolu doon relation bu dëgër bokk ci li sabab sax ci yéen Jolof gi di pàkk sëñ Touba bi sëriñ Abdoulahad moo ko jox sëñ Mbacke Madina bàyyi ci am yëpp am ci tey am na ci loo xam tey sanc ko ba ni mu fi jógee bàyyi fa doomam ju baax ji di sëriñ Cheikh Mbacke Madina yàlla na ko yàgg a taxaw mboolem 30 bii mooy fi kat sëñ Cheikh Mbacke Madina gi ni fii ci 30 bii suuf si yaatu la woon sëñ Abdoulahad ko joxoon sëñ Mbacke Madina ne ko sa wàll ci dëkk bi kon sëñ Abdoulahad moom rafetal na waaye sëñ Mbacke rafetal na daan taxaw sëñ bi nag ci yu bari sëñ bi it defoon ko kilifa ba ni mu fi jógee 1985 maa ngi fi doom ju baax ji di sëñ Cheikh Mbacke Madina mu continuer relation boobu wàccoo na it ak ñi mu bokkal na sëñ Modou Moustapha dale ko Serigne Cheikh mi ko magan nga xam ne seen lépp lenn la woon benn la woon nañ seen bopp suñ borom it fekk leen ci benn la googu ba dara mas a ñagas seen diggante ñu rafetal nekk gi ba ni fi sëñ Cheikh jógee 1978 mu doon Cheikh Moustapha uf njabootug Daaru Xudus gépp waaye nag rafetal digganteem ak rakkam yëpp di ko dalee ci sëñ Dan Xarilo jaar sëñ Aliou ba sëñ Fallou bi doon caatam Cheikh Mouhamadou Moustapha kon wàccoon naa ak ñoom wàccoon na it ak njabootug boppam gii di ñuy tudde ay doom ndax bu dee ci góor ñi ci jamonoom ku ci mat a samp kër sampal na la kër defal na li ñuy defal ku war a am kër defal na leen ko ñoom ña mas na am kër ca jamono yooye mu fi ne xam ne ñu mas na am kër waaye ñu ngi jàng taxawoon na seenum njàng ba suñ borom def ci ñoom li mu def ci ñoom biñ ñëwee it doon ay sëñ Mbacke Madina yu sotti yàlla it dimbali ko sëñ Mbacke Madina doomam joo gis rek mën ngaa gis doom ja ca des ndax li yàlla defal na Serigne Touba ci njabootam ci mbaax loola la yàlla defal Serigne Mbacke Madina ci ak njabootam ci mbaax ndax Serigne Modou Moustapha kat bi fi Serigne Touba jógee 1927 moom moo ci samp kër mook sëñ Fallou ak sëñ Baara waaye sëñ Mbacke Madina bi mu fi jógee 1985 njabootam sëñ Cheikh Mbacke Madina ci samp kër ak sëñ Ibra ak sëñ Cheikh Gaynde kon loolu la niroo na waaye teewul tey doomi sëñ Touba yooyu ku ne mën nga wut sa morom ci mbaax kenn ku ci ne boo leen xoolee yar bi benn la melokaan wi wenn la lépp lu baax rek la sëñ Mbacke Madina loolu la ko yàlla defal
li ko dalee Serigne Cheikh ba Serigne Mourtala koo ci gis baax rek ngay gis ci moom ñi mu yar ak ñiñ ko yaral ñoom ñëpp koo ci gis tey da ngay jàpp ne kii am Serigne Mbacké Madina la kon ñoo ngi leen di siyaare ñoom ñëpp di leen bëgg nag di leen kontaane di leen def suñuy sëriñ fu ñu toll di jaayante ak ñoom di fàttali sunu taalibe ak sunu cofeel ci ñoom di ñaan yàlla sàmm leen ñoom ñëpp doomi Serigne Mbacké Madina yu baax yooyu kon Serigne Mbacké Madina mi ngi noonu taalibe yi nga xam ne ñoo ko toppa nit wàccoo na ak ñoom dongo yi mu yara nit ñu doon doomi pas-pasam wàccoo na ak ñoom dongo buñ ko mos a jox yar na la defar na la def na ci yow loo xam ne say mbokk mënuñu ko woon ci yow ba dim la delloo say mbokk ko yóbbaale ngërëm ñi fi bàyyi woon it yàlla defar na ci ñoom loo xamante ne nii loola ba tey meññant mooy dox ba léegi rek ndax am na ñoo xam ne ay ndono lañ am na ñoo xam ne ay jeexital lañ yu mu fi bàyyi noonu nag suñu borom defoon ñu bokk ci jeexital yooyee ndax 1985 bi mu fi jógee noonu ma ko waxee rek bàyyi na fukki daara juróom daara yooyu nag yàlla defal na noonu bokk nañ ci dongo yooyu fa newoon daara yi mbañ ceew lañ ñëwoon ku ñuy wax Baye Sëñ Fall moo nu yoroon mi ngi fi yàlla sàmm ko sëñ bi doonub liggéeykat waaye nag doon koo xam ne it ab jàngalekat la woon ndax bari woon na daara alxuraan yoo xam ne ci ndigalam la woon waaye nag ndigalam it doon na ko dox ku mel ni kër Baye Mor si la Touba Kayel ku mel ni Baye Ablaye Gaye Dar Rahman ku mel ni yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen noonu rek la woon sañcat nag ay dëkk nag yeesalaat dëkki Cheikh Moustapha yi fu mel ni Madina gii moo ko sañcaat ne fa ginnaaw ba ko Cheikh Moustapha yóbboo Touba Kayel ñaamar gee moo ko yeesalaat donte sañc Cheikh Moustapha ci yéen pakkaf Sëñ Touba Sëñ Mbacké Madina ko sañcaat Daaru Rahman gii Sëñ Cheikh Mbacké Gaynde mu baax mii ne Sëñ Mbacké Madina ko sañc Daaru Rahman gii ci xombali Sëñ Mbacké Madina ko sañc fee ñuy wax nag fental te Sëñ Abdourahmane Mbacké doomu ju baax jëlee fa ñoon ko Daaru Rahman daam te loolu ñu xaman ko turu fental Sëñ Mbacké Madina ko sañc kon li ma mën a wax rek gor na ay tool yu yaatu sanc ay daara yu fasanti ko waaye yeesalaat na dëkki Cheikh Moustapha yi waaye sancaat na it dëkki boppam kon kooku mu doon Sëñ Mbacké Madina nga xam ne temps bépp ci liggéey la ko def ak jaamu yàlla ak it dimbali jaami yàlla yi ci wërsëgam ak it ci wàllum ñaan loolu ñaankat boo xam ne it wax dëgg si yàlla bari waane ñoo xamante ne nii seen jàngoro tàqalikoo naag ñoom te yàlla jaar ko nag ci ñaanu Sëñ Mbacké Madina kon yàlla na yàlla fa fay Sëñ Mbacké Madina fa la doole ko def daal ci barkeem noo ngi siyaare nag njabootam gépp tey waajal bis bii nga xam ne mi ngi tombé la 24 incha allahu avril bu neexee suñu borom tombé ñaar fukki fan ak juróom ci kori di soññee nag taalibe yi ak dongo yi ak mbooloo mi njaboot gi ak soppe yi njàngam alxuraan meeg istighfar yi ak basmala yi lu waay man loo xam ne ma des na koo ñaanali ku jiitu lu waay man rek na ko def fi sabilillah ñaanali ko Sëñ Mbacké Madina ak liggéey économie am àndal jiitu ji yëpp yàlla dolli ci moom yërmande dolli ci moom leer dolli ci moom ay xéewal ñii fi desandi it ale ko Serigne Cheikh Mbacké Madina li ca bopp ba ak Cheikh Amadou Moutala yàlla yàggal leen fi noo ngi siyaare njabootu Sëñ Mbacké Madina gépp siyaare doom yi ak sët yi dongo yi ak taalibe yi di ñaanal ñëpp jàmm ak ndimbal di ñaan dongo yi nga xam ne ak taalibe yi nga xam ne fekke war nañ ko daaw te ren fekk leen seen biiri bàmmeel yal na yërmande yàlla wàcc ci ñoom ko mel ni soxna Sodolo mu baax mi nga xam ne mooy waajur Sëñ Moustapha Madina ñu ngi ko ci siyaare baax di ko ci ñaanal yàlla xéewali màggal gi yal na ko fekk barsàqal Mahamadiya ak ku mel ni Baye Balla Gaye mi nga xam ne ndeysaan jàmbaar la lool ci wetu sëñ bi ak it ñenn ci ndongo yi nga xam ne newoon nañ ci laaj doon laxasaayu te jiitu ji ku mel ni Modou Tall ak Maam Góor Ndiaye ak ñeneen ñi nga xam ne rek suñu borom def na ñoom jiitu ji nañu te màggal gi fekk leen fi daaw ku mel ni Serigne Fallou Ndiaye bi nga xam ne comité culture la bokkoon ak ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla wàcce yërmande ci ñoom ci barke Cheikh Al Khadim ñoo ngi siyaare nag daayira Sëñ Mbacké Madina yëpp di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo jiite section yi di ci jiital Serigne Ndiaga Sey Serigne Cheikh Lo Touba jiite section wu Touba ak mboolem gaa yi àndal liggéey bi yëpp di ñaan suñu borom ak yóbbuñ ci màggal ga ak jàmm ñu teewe ko at yu bare bari barkat ci Cheikh Al Khadim barkat Sëñ Mbacké Madina ki doon àddu nag mooy ndongalu xeebu lii di Mbay Sow di taalibi Sëriñ Mbacké Madina doon joxe rek ay tomb yu néew yu néew ci sëriñam di xam ne rek lu ci dëng ñu jéggal ñu ko lu ci jubin ñu sante ko yàlla te xam ne dongo bu xër la rek bu doon wax ci sëriñam yal na yàlla fayal ñu ko moom Sëñ Mbacké Madina mu baax moom noo ngi siyaare ñëpp tey tuub waax wiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin